asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm waa ayca ñu wàccee recette bi tey mais toujours nag di ci ak sunu partenaire bi de Ferme Gandiole lay doon waaye nag Ferme Gandiole daal na seen kaw de ci weeru Ramadan bi ak pañe Ramadan yi nga xamante ni yi leen Ferme Gandiole andil ren am ngeen pack silver yaa ngi gis pack silver bi ak li koy composé waaw kay sinon am nga pack gold waaw bi yoon dañ ko tastasee pack gold bi liiral li ci nekk yépp waaw kay ak pack VIP yaa ngi am tam pack VIP leen Ndogou Chez Alphie Cuisine ak Ferme Gandiole cette fois. waa ay ca waa Alphie Cuisine bagage yi tege na de waaw tey la waaw tey nag dañuy defar ay bégal waaw kay ay pain bégal yu baax sax yoo xamante ni dañ koy xar def ko sandwich waaw ndax bégal léeg-léeg ñu ubbi ko rof ci yu neex waaw tey dañ ciy def saumon toujours mu nekk recette Ferme Gandiole comme niñ koy defee saa su nekk sama gars yi levure boulanger la ñuy soxla farine am naa fi Aneth en herbe ñu nuy waale abi spice xorom beurre sucre donc mu nekk benn pâte boo xamante ni comme booy defar sa pâtu burger wala ngay defar sa pâtu brioche voilà am na tuuti différence mais ñoom la gën a jege moom la gën a jege moo tax ma lim yooyu mais comme booy defar pâtu mburu la rek waaw kañ farine baa ngay dugg noonu def naa xorom def poobar déggal def naa xorom def sucre def levure boulanger def beurre voilà dama jël nag crème fraîche jaxase ko ak meew moom laa koy tooyalee voilà léegi nag genre pâte yi léeg-léeg mën nañu joxe mesure yoo xamante ni yow soo koy defar da ngay gis ni dafay wow parce que ni nga mesurer sa farine des fois mën na ko gën a mën nga ko bañ mën nga ko luppe voilà da ngay dolli waat tuuti meew rek wala nga dolli tuuti ndox voilà léegi nag ñu def yëngal comme booy defar sa pâtu fataaya voilà ñu am texture pâtu mburu bi travailler ko bu baax pour mën a am mën a développer élasticité bi nga xamante ni mooy nekk ci farine léegi nag comme levure boulanger la ñu def dañuy bàyyi mu lever waaw wutal sa benn ruquwaañ boo xamante ni tàng na wala nga teg ko ca terrasse ba muur ko torchon bàyyi ko mu lever pour ñi nga xamante ni ñoo nekk Europe nag mën nga ko muur taal sa four mu nekk 70 jàpp 80 degré nga bàyyi ko fa mu pousser waaw koy dafay laaj travailler de waaw koy nañ ko travailler ay bégal yu neex tey def ci saumon mais comme recette Ferme Gandiole la man dama leen di recommander su ngeen amulee saumon bi wala bu chéré parce que léeg-léeg nag nga am genre xeetu produit yoo xamante ni dafay cher Sénégal waaw yow jëndal sa poulet fumé waaw soo wutee sa poulet fumé wala nga wut sa blanc de poulet wala nga wut sa saucisse de dinde wala sa saucisse de canard voilà mën nga reprendre même recette bi mën nga jël thon defar ko maanaam daal ay mburu la yoo xamante ni mooy mburu yooyu am bën-bën te muy xaw a nduroog donuts waaw moom la ñuy jël daal di koy def yéen a ngi seen loolu noonu toog noonu ci suuf waaw kay moom it day participer ma nga yore boolam di pat comme man mani la non Lait xam naa li mu créé chaîne cuisine pour defal ma concurrence damay ragal nag Ferme Gandiole dem sponsoriser ko waaw kay léegi nag ñu muur bàyyi mu lever waaw kay su lever ñu jëlaat ko tegaat ko ci plan de travail bi travailler ko après ñu def ay boulettes def ay bulbul bu ñu defee ay bulbul def bën-bën bi waaw kay dañ koy bàyyiwaat mu pousser donc genre mburu yi toujours c'est très important ñuy bàyyi pâte bi pousser lever pour ñu mën a am résultat bi nga xamante ni moom la ñu soxla waaw lu ma waxoon ci Ferme Gandiole pañe Ramadan yi bàyyi jël ngeen seen bos ah moo ko yor de sama yaay de bosam dem na Ferme Gandiole kenn du Ferme Gandiole waaw am da lay sponsoriser ba pare di la jox yu baax ok Ferme Gandiole daal maa ngi nuy personnel baak waaw PDG beeg waaw kay nañu nekk ci jàmm daal waaw nañu nekk ci jàmm yàlla gën a saxal ànd bi waaw kay léegi nag nañu defar bulbul yi waaw le temps que may ñëw ci pañe Ferme Gandiole yi yéen a ngi gis pack VIP bi waaw kay pour VIP yi la nee naa la bu fekkee idée cadeau moo ca gën waaw sinon am nga pack silver waaw ak pack gold waaw kay bu ci nekk ak li ci nekk ma ne la ba ci nen sax Ferme Gandiole dafa def nen ci pañe Ramadan yi xanaa neex na ok léegi nag soo ko jëndee yaa nga ca am sa ingrédients yoo xamante ni yow mën nga ko lekk pendant une semaine jàpp 2 semaines te du jeex benn yoon poulet fumé sax mi ngi ci biir saucisse yi xeetu saucisse yi nga xamante ni fi mu nekk nii mooy bomb merguez yi waaw merguez de bœuf yi merguez de mouton li ci mel ni kefta poulet waaw kefta viande Ferme Gandiole du koy defal ay poulet mariné am ngeen ko Ferme Gandiole waaw yooyu yëpp da ngeen di doxantu léeg-léeg bu ngeen wootee ci numéro téléphone yi dee leen laajte waaw ñu leen di renseigner lan moo am waaw bu leen woote rek jënd benn ginaar mën nga à part benn ginaar ba mën nga fa romb lu bëri loo xamante ne mën nga ko jënd surtout produits laitiers yi nga xamante ni dafay gaaw a jeex
waaw jàllo yi dañuy naan meew beeg yaourt nature bi dafay gaaw a jeex donc da ngeen di teel a def seen ay commande voilà. léegi nag ndox ma bicarbonate laa ciy def lu toll ci benn kuddu après ñu tëmbal ci sunu bégal yi waaw dañ koy poché suñ ko poché pendant 2 minutes lay am ci ndox bi. léegi nag dañ koy delloo ci plat bi nga xam ne mooy dem ci four bi daal di koy badigeonner ak jaune d'œuf lakk ko voilà. genre mburu yi américains yi xam nañ ko ana sama suiveurs yi nekk États-Unis waaw on a aujourd'hui nag sunu ay bégal la ñu def version Alphie Cuisine voilà j'espère que ni ma ko defaree noonu la mi ngoog en tout cas neex na daal waaw neex na c'est hyper moelleux la waaw c'est dafa croustillant ci kaw ba pare ci biir ñuxit ba neex waaw kay saf ah ma daal di defar sama garniture bu tarkal la boole kook moom ok léegi nag graine de sésame laa ciy def ak Aneth mu nekk épice boo xamante ni dafa neex ci lépp loo xamante ni dafay dem ci jën donc Aneth bi laay jël def ko ci pour effet décoration bi voilà mais tamit na nga koy sentir ci moment bi nga xam sa mburu waaw comme bégal yi bu ñoree wax naa la sandwich la mburu la dañ koy xar garnir ko am naa fi fromage frais sumu baa nga tegee tarkal la ok man ma bëgg sumu moom waaw mais soo amul sumu mën nga jël sa blanc de poulet wala nga dem Ferme Gandiole ñu jaay la viande hachée nga sotti ko def ko ci wala nga dem Ferme Gandiole nga commandé sa ay saucisse voilà mën ko réaliser mën nga dem Ferme Gandiole commandé sa poulet fumé voilà pour mën a réaliser li nga xamante ni mooy bëggal sandwich yi nga xamante ni tey moom laa andi au saumon fromage frais nag moo nekk nii mooy carré fromage yi nga xamante ni waa ko ñetti xeetu fromage daal laa jaxase def naa ci chèvre def naa ci fromage frais def naa ci faisel voilà léegi nag yow bu la neexee mën nga diw mayonnaise ah waaw mën nga def mayonnaise thon mën nga def fromage saumon comme ni ma ko defee mën nga def mayonnaise def poulet voilà nga xam ni bégal yi pour changer sunu ay croissant pour changer sunu ay croque-monsieur pour changer sunu ay brique sunu ay samoussa tey dama ñëw ci ay bégal yoo xamante ni waaw sama gars yi dinañ ko soxla de surtout jeeg ju ndaw ji waaw jeeg ju ndaw ji ñoom ñi ngay def feu et flamme ci koor gi ok seetal ma yooyu xeetu mburu waaye mburu yi nii rek dafa rafet ok dafay xaw a nduroog dënat dinañ ñëw nag si yeneen xeetu pâte yi nga xamante ni bu ñu amee farine am levure bu baax dinañ ko mën defar léegi nag bu ci nekk dama ko xaar couple lay nekk donc monsieur ak madame lay nekk bu ci nekk damay vérifier xool bu baax ndax couple yi ànd nañu su ko defee nga daal di jël nag tartiner sa fromage daal di jël nag sa saumon def sa salade tarkala root ko ba mu fees daal waaw yow yaay xool nan nga koy garniré voilà njëkk naa def couche saumon def tomate def concombre ak ñoom seen def oignon cru waaw soble bu ñorul bi boo ko dafa ànd ak saumon ba pare soble bu ñorul tam dafa neex ci thon voilà neex na tamit ci poulet voilà léegi nag nga tëj ok defe naa jàll ci dégustation mooy resté ok sama gars yi yàkkal naa ko sama suiveur yëpp ok ba téléchargé ngeen application Ferme Gandiole bi waaw koy yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Europe nag bu ngeen bëggee commandé ci panier Ramadan yi Ferme Gandiole am da ngeen dugg ci site bi def seen commande daal di fay ñu wax ne nan ngeen di fayee bu ko defee Ferme Gandiole dem livrer ko seen famille yi nekk Dakar wala Maroc wala Tunisie wala fépp foo xamante ni fa nga bëgg mu dem Léa tàmbali na lekk seen ngeen loxo bi noonu ayo ku nekk jëlal sa bégal ñu tàmbalee déguster waaw koy jaajëfal naa leen sama gars yi bu leen fàtte nag di abonné wu waaw nañuy abonné wu di liker di bàyyi commentaire yi comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag nuyoo ma dédicacé damaa fàtte kaye bi waaye lépp naa ko ba suba incha allah aywa jaajëfal naa leen sama gars yi on se donne rendez-vous demain incha allah pour beneen recette toujours ñu ciy ànd ak Ferme Gandiole waaw koy Ramadan Mubarak et bonne dégustation.